constaté lu ma constaté mooy c'est vrai que ñuy wax ay lois yi dugg na fi génn fii mais boo xoolee rek photo bu mag bi lu xewoon jamono Ablaye Wade moom la ñuy jël. non dafa grave c'est paradoxal lu xewoon jamono Ablaye Wade. romb président Macky Sall gars yi ànd ci xeex ak Macky Sall moom moo fi jëlee Barthélémy Dias ci maire bi c'est incroyable moo lay wan ni munoo jël loi nga teg ko. dafa gudd non jeunesse bi. mooy jël loi teg ko fële. bu dee dëgg rek la ñu waxante. bu doon ay fait yu amoon ci jamono Macky Sall. mais il faut que Sénégalais yi comprennent que ni li nekk di xew ni jamono Wade la. te bu dee dëgg rek la ñuy waxante lu xewoon jamono président Ablaye Wade tey jii nii. mooy ñëw ba jamono jëm. non jamono boo xam ne Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias foofu la ñuy régler seen problème ci lu xewoon ci Ablaye Wade moo lay wan ni loi yi nañ ko jël teg ko nële du affaire loi. ça n'a absolument rien à voir ak ça. nañu bàyyi article yi ak loi yi. affaire politique. non mais parce que loolu dañ ci war a taxaw. mais comment se fait-il. c'est grave c'est-à-dire xel mënu ko nangu loo xam ne ba muy am fële yàgg na boobu Ousmane Sonko duggagul ci politique. boobu Ousmane Sonko politegul boobu Pastef ban année la nekkoon. 2014 boobu Pastef juddoogul. boobu Sonko ngay bureau. non attends parce que xam nga ñun ñi nga xam ne suñu xam-xam tuuti la bu ndaw la bu gàtt bu tuuti. xamuñu ci loi yeeg ay articles yeeg yooyu nañ ko jël teg ko na le yow juddoogoo bébé bi juddoogul soxna si ëmbagul ba xale bi juddu non c'est incroyable. loolu moom ci la ñuy discuter tey jii nii il y a 12 ans la xewoon xaw ma 13 ans mais duñ ci taxaw. c'est vrai. parlons des principes. mais qu'est-ce qui nous arrive. le parti n'était pas né. mais qu'est-ce qui nous arrive. pourquoi on veut convoquer ay articles ak ay lois te yàlla tax. du foofu. noonu ñu xamante dëgg xam naa président Ablaye Wade et ci diggante bi jeunesse bi yëpp mooy que. ay Barthélémy Dias tëj nañ ko fi Macky Sall falu génne ko teg ci kuddam dara xewul. oui. mu commencé ko opposé mu génne waat dossier bi teg ko ci kaw table bi. oui mooy loi yi dañ leen di fowee. non mais moo tax dañuy fowee wuñu loi yi nit ñi la ñuy fowee. oui nit ñi la ñuy fowee avec les lois xam nga tax ñuy fowee nit parce que principe yi ak lu yenu maanaa Sénégal dañ ko mën a jël sànni ko ci mbedd bi. parce que bu dee kii da nga ne mais li ñuy tax ñuy wax ni kañ la xewoon. qui trouve toutes les réponses. nga xam ne bu dul boo ci jëndee politique du droit du article du leneen lu dul mbiru politique te man li ma kii rek moom mooy que dañu dem ba benn moment boo xam ne c'est-à-dire que quel que soit nu mu mënti demee du ñu am cette élégance là de prendre le dessus et de dire lan mooy logique ak lan moo dul logique te loolu ñi ciy def frais yi moom mooy les populations parce que li nit ñi war a xam mooy que. mais bu est-ce que l'élégance vaut la loi. non waxuma loi dégg nga ma ne loi bi bu ñu arrangé rek nañ koy génne. parce que jeunesse bi ma la wax mooy que loi bi yàgg na fi ne. je suis d'accord avec toi. ba mu arrangé président Macky Sall dafa génne Barthélémy Dias ci kaso. mooy le consensus sur le fond. moom lay wax ni sur le fond. c'est-à-dire que xoolal c'est un beau truc. non c'est-à-dire en réalité. léegi jeunesse yooyu am yëpp ay milliers et des millions de Sénégalais ñoo topp ñoom ñëpp de président Ablaye Wade à président Diomaye Faye. ñëpp ñun population ñoo ci topp di voter di werante di xëcc table di teg mais en réalité boo ko tegee nga tas ko nga teg ko ci table bi da nga naan du affaire loi du affaire kii c'est du n'importe quoi c'est-à-dire que mooy que tey jii nii suñu dëkk yi da nga xam ne les hommes politiques les pouvoirs yi ñëw xëy nii bu la arrangé boo waree génne walis bu yére bi nga xam ne soluñu ko woon sa maam moo ko doon sol da nga koy génne sol veste bi taxaw ne ko way yaa defoon di jamono Ablaye Wade ànd nañ fi ci diggante Macky Sall ñëw na kii ñëw mais tey jii nii moo la fiy jële moo tax il faut ñu xoolaat aussi beaucoup de choses. oui la constitution. mais li ma la doon wax dafa am te ji nga suñu parti yi c'est dommage. bi idéologie yi jeexee. oui ànd contre nature yi nekk. am si la
lépp ndërmbeelu. waaw carrément. si la lépp ndërmbeelu bu kiiwee rek juriste yi génn woy interpréter loi bi. Sénégalais toog di seetaan na ah Sénégalais 90%. la bouteille à moitié pleine et la bouteille à moitié vide. donc benn instant. il faut ñu comprendre que ni les politiques ñoom fee la ñu nekk mais la réalité dëggantaan feneen la nekk ah. carrément je pense que il faut que tamit ñu toog Ablaye Wade war a ngóor Ablaye mi ngi toog naan waaye yow maa ngi fàttaliku Chérif Dia bi mu demee reportage. waaw ci affaire boobu ba tey. tey jii nii tey la on est en décembre 12 décembre xaw ma 2024. boobu TFM a ngi doog ubbi. mu ngi doog ubbi boobu ñun ñi bees lañ. réunion bu amoon forum civil la ñu jóge fa. dem waaw léegi est-ce que loolu duñ ko teg ci table bi loolu ak li fi jàll ci diggante bi yëpp. nit ñi ànd nañ fi wootante fi doomu ndey. mooy li ma wax on n'avance pas. loolu yëpp après tey jii benn bout d'article ñu jël ko teg ko ci kaw table bi mu effacé 12 ans. mais des pays dëkk affaire du demee noonu man si logique man mënu ma ko comprendre. image yi sax dafa xawee noir blanc temps bi sax affaire du HD. dafa yàgg. waay. pick-up yi yàgg la. nee na doy na war. alors Gadiaga lu moo di parce que tey ñaari Gadiaga la ñu am Gadiaga déglu nga bu baax. et c'était ça l'intérêt aussi. ni ma la wax ramassé nga Aïdatu wax na. non temps de parole yi ñoo gudd rek. léegi wuyu ma. léegi mi ngi nii tu as beaucoup écouté tu peux beaucoup répondre. allez vas-y. mujjee jox kàddu gi de nga dawal. non j'ai compris. waaw comprendre loolu rek. non des fois gars yi ñëw fii ñoo naan jox ma ba ma ne ko yow bu gars yi waxee. yow yaay tëb yaay ramasse. la gars yi